bismillah dal leen ak jàmm bu leen fàtte di aimer ak partager vidéo yi seen taxawaay am na njariñ ñii ngeen di gis nii ñoo mujjee agsi ci chaîne bi ñu ngi leen di dalal jàmm tey nag dinañ dikk as tuut ci jëmm ji ñu naan Ahmed Cisse waaye balaa loolu ma présenté leen sama partenaire di gërëm paa bi compagnie import export lépp loo leen soxla ci location wala achat de voiture moto ba ci habillement lépp ci gërëm paa bi compagnie la fekk baax muy fële ca Torino ca Italia wala fii ci Sénégal gaaw leen gaaw woo gërëm paa bi compagnie ci WhatsApp au 77 180 00 00 wala ci numéro italien bi au plus 39 32 85 35 21 21. Ciao bello l'italiano coow laa ngi noonu Janava Torino yéen ñëpp jóg leen Mbaye Dosey wax nii de leen laa bëgg gërëm paa bi foo taxaw ci italiano na gërëm paa bi ñu ne la mi ngi nii oto yu baax yi moo koy jaay maa la waxati loolu voiture de marque yi moom moo koy jaay li ci gën a neex nag mooy habillement xam nga ni boo nee habillement ne italiano mooy wàcc nga mooy solal Mbaye Dosey di solal ngay taaga gërëm paa bi yow rek la ñu xaar. gërëm paa bi compagnie yàlla na seen jàmm yàgg. bu loolu weesoo ma bëgg ñu wax tuuti ci jëmm jii di Ahmed Cisse mës naa def vidéo ci moom benn bés bu ko Baye Assane Mesere invité muy gërëm ak ki sant ñooñu noonu bés boobu moom dama choqué mënuma woon comprendre naka la Solution TV mënoon invité koo xam ne day ñëw ci plateau di sant ki gërëm kuréel googu li yàlla di def Solution TV teel nañoo dagg direct boobu supprimer vidéo ba waaye li ñu naan fekkee moo ma ci boole balaa sax ñu koy dindi fekk na man ma defoon sama vidéo ba toog vidéo boobu ma ci def la Jamra jël ak yeneen yóbbul ko procureur ba lépp li ci am ci en tout cas bés bu ma àggee ci sama kanamu borom su ma laajee dinaa ko ne waslu naa ci àq te gis naa ci résultat bref Ahmed Cisse kenn du ni du borom xam-xam ndax ci xam-xam bu wóor lay taxaw di wax lu ko neex gis nga defarkat dëgg su bëggee defar mu baax faaw mu am xam-xam kat dëgg tamit waxi nopp su bëggee yàq yaxeet faaw mu am xam-xam Ahmed Cisse nag di missionnaire dafa am lu yàlla def Sénégal te loolu faaw mu dañ fi ngir réew mi mën a dox dem dëkki fu bon loolu mooy worma loolu mooy sutura li ñu Ahmed Cisse bëgg imposer mooy wax lu askanu Sénégal d'accord ne lii wolof la waaye nag nañ ko wodd maanaam tey ñun ñëpp xam nañu nan nañuy waxee awra moo xam bu góor moo xam bu jigéen waaye ñun société bi ñun ñoo nangoo wormaal lépp lu jëm ci awra ak njariñam man de ndaw laa naam soo demee Ahmed Cisse mat na ma maam waaye nag am naa kersa wax directement tudd directement awra ca tur original bi gis nga africain du dof boo déggee sénégalais naan la sàkkara wala awra wala yu ni mel ñu ni ma waaye du wolof boo seetee ba ca biir lan moo waral ba duñ ko waxee ca naka wolof di waxee du ni xeeb suñu làkk wala boog jàpp ni dafa salte déedéet daa fekk rek ñu jox cër lépp lu jëm ci mbir mi nga xam ni ci la suñu borom di jaarale doomu aadama muy séq bu góor ak jigéen di séq ba bakken juddu ci maanaam ba nii ci YouTube bi am na ay mots français wala ay mots anglais yoo xam ne su ma ko bindee ci titre bi wala ci miniature bi sax tem YouTube bloqué sama vidéo waxuma sax titre kese waaye miniature bi ci boppam su ma ci defoon jigéen ju suturaalul boppam dinaa am problème ak YouTube te lii may wax nii ñi nekk ci YouTube xam ngeen ko bu baax te yemul foofu ba ci biir vidéo nii su may wax ay kàddu yu mel ni sexe nii sax mën naa ko bërxal nii rek parce que xam naa ni YouTube déggagul wolof lool kon li may wax mën na ko muur waaye loolu rek mën na tax ñu restreindre sama vidéo kenn umpalewul ni tubaab moo ñu gën a direct gën ñoo sañ soo demee sax ñoo ñu gën a ñàkk worma waaye gis ngeen ni ñoom ci seen bopp am na lu ñuy ruus Ahmed Cisse nag li ma doon wax fi muy foowee xelu sénégalais yi mooy nee na day jàngale mbirum taat nag lay jàngale gis ngeen lépp lu jëm ci survie de l'espèce maanaam xeetu doomu aadama ba ci sax mala yi nag ñannaaw yeeg garab kenn du ko jàngal kenn lii mën a tax dund di continuer di évoluer lii mën a tax dund di am kenn mënu koo jàngal kenn kan moo mën a waat ni mës naa jàngal liir nàmp naka la xale di xamee ni ween su ko sexee dafa war a nàmp loolu bu doon dañ koy jàngale ba noppi nit ki door koy mën a def ndax xale boobu dina dund ñetti fan ndax tey man dinaa toog fii di wax ndax Ahmed Cisse dina agsi fii bay foowee xelu sénégalais yi bref képp ku jug ne la dama lay jàngal nooyi lekk naan nelaw wala sëy ne ko waxoo dëgg ndax loolu mooy tax dund mën a continuer di am kenn du ko jàngal kenn bés Ahmed Cisse daje na ak mag bi ci plateau waaye fi ko mag di jaar képp ku ko fa jaar mu am ndam ci sa kaw Ahmed Cisse maxrifa lay waxee moo tax képp ku mu taxawal ngay xëccoog moom xam-xam tey nga dee moo tax man xam naa ni personnellement que ni lu bari ci li muy wax
dëgg la waaye nag jubluwaay bi mooy question bi lan moo ko motiver mu war a jariñoo xam-xam boobu ngir defar waaye mu indi ko ci fànn bu mën a teggi lépp luy worma ndax kii li muy def lu baax la ci société alxuraan sax ni ci nit mën a defaree noonu la ci mën a yàqee moom nag nee na wolof lay làkk te muy dëgg nag sax waaye ku exposé awra jigéen ci mbedd bi ndax jox nga cër doomu aadama Ahmed Cisse nag dafa ñëw ci askan fekk ñépp di sol yére mu ni déet futteeku leen te ñun xam nañu lu nekk ci ne dung ñu dem ba ut ay moyens mën a wormaal suñu bopp moom mu ne dee rek waaye daf ñuy delloo ci mala lii la Ahmed Cisse di woote pornographie verbale lii la Ahmed Cisse di def nee na nag day jàngale waaye gis nañ fi ku mel ni Iran Ndaw buy jàngale ca digg ba lay jaar waaye ndax tax na mu teggi worma borom bi ci boppam dafa wormaal doomu aadama da ngay juddu ñu sang la nga dee ñu sang la loolu yëpp worma képp la lu waral Ahmed Cisse bëgg a soppi lépp luy worma ñu ni Sénégal boo fi waxee waxu taat ci ngay gën a am visibilité bien sûr ndax xamuñu kuy xaawi sutura lii moo tax ku mel ni Ahmed Cisse am visibilité lii moo tax waajooju noonu nga xam ne day toog di saaga ndey nit ñi rek am visibilité et c'est normal ñu topp leen alors waaye nag lu jig njàkk ñun ñooy njàkk man de Ahmed Cisse bu wormaaloon boppam ma déglu ko ndax bu dee yàlla képp laay waxal li may d'accord ci moom ak ay réflexion am bari na te li muy wax tamit xam nañ ko waaye li ma leen doon wax sànq rek maxrifa lay waxee dafa taxaw ci xam-xam bu wóor loo ko indil ci àddina mën na la koo layal waaye xam-xam boobu nag bu defarul jikko yi xam-xam boobu su defarul jamono wax dëgg yàlla waru koo yàq te Ahmed Cisse mii dafa mel ni nu mu yàqee moo ko gën a yitteel moo tax nee na dafa dem ba USA jàngi mbirum bref quoi mag daal su amee sutura moo ko may boppam kii nag li muy def mooy attentat à la pudeur man moom il a attenté à ma pudeur ndax ba ñuy ndaw ñun xamuñu woon mag yu ni mel c'est dommage que tey suñu ndaw yi ñii nañuy gis ci réseau yi te moom ci boppam xam na yàlla nañu yàlla musal ci iblis ak njabootam à bon entendeur salaam. ci noonu ma leen di présenter sama partenaire Gërëm Paa bi compagnie import wala export di leen jaay oto ak moto Gërëm Paa bi compagnie dafay def aussi location de voiture longue durée Gërëm Paa bi compagnie moo ngi ba Torino ca Italia terewu koo def liggéey bu mucc ayib fii ci Sénégal laajal ma nit dof man du ma dugg si ay caaxaan dama koy valider à 100% GP location la ak vente boo si bëgg rek xamal ni na sa xel dal di nga am qualité di nga am lu baax di nga am sécurité et ñi ngay doxalanteel aussi ay nit yu baax lañ donc maa leen koy recommander yéen ñëpp GP location wala jënd boo si bëgg rek li nga bëgg ngay am ak nu mu gënee. dinañ ñëwaat ci moom plus en détail waaye nañ leen ànd xool li leen Gërëm Paa bi compagnie indil ci ay oto moto ba ci habillement oto boo soxla. marque boo soxla moo xam da ngay louer wala da ngay jënd Gërëm Paa bi compagnie daf lay louer mu neex la nga bëgg koo jënd mu jaay la ko set na wóor na baax na muy Torino ca Italia wala Sénégal njaay ku bëgg lu baax woowal GP muy Gërëm Paa bi compagnie bu dee numéro Sénégal bi muy 77 180 00 00 77 180 00 00 wala numéro Italia ca plus 39 32 85 35 21 21 plus 39 32 85 35 21 21 doo ko rëcc bu soobee yàlla Gërëm Paa bi compagnie yàlla na seen jàmm yàgg.